حي على الفلاح حي على الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه mbokk jullit yi bokk na ci li ñu wooye ay wëpp wala ay mawduaat wala nga ne ay thème alxuraan jox ko yitte lool ba boo doon xool baataan yi ñëw ci alxuraan muy benn baat yi wala vocabulaire yi ci alxuraan daanaka xaw naa jël baat bii muy baatub raxma di yërmaande baat la boo xam ne baat bu bakkanub doomu aadama bëgg la te nit yàlla da ko mooñe rawatana bu dee ab jullit alxuraanul karim li nga xam ne nekk na ci biir ci ay dàmb yoo xam ne fees del jullit boo xam ne sa jullit wér na waxtu nekk rek da ngay yóotu loola di ko bëgg a xam melo wi aw melo la woo xam ne néew na nga yor aw xët di ko jàng ci alxuraan lu may nga xam ne danga ko ca romb ay yooni yoon benn yàlla tër jeexale ab laaya ne innahu huwa alghafuru rahim wala sunu borom subhanahu wa taala wax ne yërmaande ci samay melokaan la bokk bu ñu xoolee diiney lislaam lépp mën nañoo wax ne màndargaam mi gën a fés mooy yërmaande la pas-pas bi jullit bi war a am mooy sababu yàlla man koo yërëm sharia ni yàlla tërale nga xam ne ci lañu war a jaamoo borom bi lépp yërmaande la jikko yi yàlla sama borom santaane sax lépp day delluwaat ci yërmaande ñeel doomi aadama yi jaamu yàlla yi jëflante yi ba ci sax mbugal yi nga xam ne léeg-léeg mu doon ay gëttan bàyyi ko ci lislaam di ku njaalo wala ku sàcc lool boo ko xoolee lépp yërmaande lay delluwaat sunu borom subhanahu wa taala nee na yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara taxul ma yónni la lu may nga doon yërmaande ci bindeef yépp wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mbokki julli yi baat bii di arrahma sunu borom yàlla jooyal na ko jëme ko ci ay mbir ci alquran ak nubuwatu nga xam ne mooy tax ab yonent doonub yonent yàlla tudde na ko rahma wax ne yaxtassu bi rahmatihi man yashaa yont yàlla nuuxin ma ngay wax ak aw nitam naan leen yéen sama nit ñi xibaar leen ma su dee dama nekk ci ak njub nekk ci ay firnde yu leer yu ma bàyyi ko ci borom bi ak yërmaande ju ma bàyyi ko ci yàlla yéen ngeen gumba patuus ba gisu leen ko ndax dama leen koy gax anulzimukumuha wa antum laha kaarihun baatub raxma bi mu jëfandikoo foofu mooy ak nubuwa taw bi nga xam ne mooy wàcc suñ borom nee na damay gelaw mu jiitu taw bi wa huwa alladi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati raxma foofu mooy ab taw alquran mi yàlla nee na yërmande la wa innahu la hudan wa rahma ajjana borom bi nee na yërmande la nee na ña nga xam ne seeni xar kanam daa weex tàll ëllëg yawmal qiyaama yàlla nu ci yàlla boole wa amma alladina byaddat wujuhum nee na ñooña fa fi rahmatillah dañuy daal di tàbbi ci yërmande yàlla tamoy aljana wërsëg bi nga xam ne moom la jaam ñi di jëfandikoo yàlla tudde na ko yërmande nee na law kuntum tamlikuuna xazaa'ina rahmati rabbi idan la amsaktum xashyata al infaq su fekkoon ne yéen doomi aadama yi magasin yi nga xam ne wërsëgi yàlla yaa ca nekk yéen a ko moom kon day du ngeen dundale ndax da ngeen di ragal a ñàkk ndax doomu aadama noonu la ko yàlla binde daa ngott wa kaana al insaanu qatuura
sunu borom yàlla wayefal tudde na ko yërmande koo xam ne dañ laa rayal sa mbokk yàlla jox la sañ-sañ muy autorité ci lan nga mën a téye ca loxol karay sa mbokk ñu rayal la ko wa man qutila mazluma faqad ja'alna li walihi sultaana su borom yàlla nee na su fekkee ne yàlla dogal na nga bëgg ko baal nga jéggal ko su boobaa kon moom na joxe diya te rafetal ni mu koy joxe yow itam nga bañ ko caa sonal fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adaa'un ilayhi bi ihsaan dana dalika taxfiifun min rabbikum wa rahma jàmm ji doomu aadama yi dund wér gi yaram gi muy dund sunu borom yàlla tudde na ko yërmaande in aradani allahu bi dur hal hunna kaashifaatu durri aw aradani bi rahma ma nga jàkkaarloo wuññu gi yàlla sama borom di wuññu lor gi dal doomu aadama mucc gu doomu aadama yi mucc ci bakkanam ba du ko tàbbal ci ay musiba du ko tàbbal ci ay yàlla tudde na ko yërmaande inna nafsa la ammaratum bisu illa ma rahima rabbi tawfiix gi la yàlla sama borom di tawfiixal yow doomu aadama ba doo tàbbi ci fiirug seytaane borom bi tudde na ko yërmaande nee na su dul koo nag sama ngëneel man yàlla bu dul koo nag sama yërmaande ñu bëri ci yéen danañ topp seytaane walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu la tabaatum sheytaana illa qalila mooy wenn melo woo xam ne bindeef yépp a ko aajowoo ba ci ñi nga xam ne seeni ndombay tànk daa rëy lool te mooy yonante yi sax dañ koo soxla yonte yàlla nooxi nee na yàlla boo ma jéggalul yërëm ma damay tar sulaay def damay perte wa illa taghfir lii wa tarham nii akun min alxaasirin sunu maam aadama nee na yàlla wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin soo nu jéggalul yërëm nu ca ña tarsu la nuy bokk Muusa doon na ñaan yàlla ne ko rabbi firli wa li axi wa adxilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin yàlla nga ma jéggal maag sama mbokk mii di Haaruun te nga dugal nu ci sa yërmande ndax mboolem ñi yërëme yaa ci gën a mën a yërëme Suleymaan liwaayu na ci melo yàlla wii ne ko dama bëgg nga tàbbal ma ci sa biir jaam ñu baax ñi liwaayu wut ci ak nubbuwaam te booba ab yonent la liwaayu wut ci ay jëfam yu baax waaye dafa liwaayu ci yërmande yàlla ne ko wa adxilnii bi rahmatika maa ngi lay ñaan yow yàlla nga dugal ma ci sababu sa yërmande ci lay liwaayu nga dugal ma fi ibadika saalihin tax xone xam ne ak nubbuwa lu rëy rëy la waaye da koo teg na le daa di jël melaw suñu borom yàlla bi nga xam ne mooy yërmande yàlla melal na saxaaba yi ne ñoom dañoo yërëmante woon ci seen biir muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum mboolem ñi nga xam ne ay xejj lañ ci yàlla tàmbalee ko ci yonente yi ak malaaka yi dañuy melal yàlla ci melo wii malaaka yaa ngay ñaan di liwaayu di jaar ci melo wii naan yàlla yow mi nga xam ne sa yërmande sa xam-xam daa daj kapp doomi aadama yi yàlla na nga baal ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla borom bi nee na alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawla yusabbixuuna bi hamdi rabbihim wa yuminuuna bih wa yastaxfiruuna lilladina amanu ana lu ñuy wax rabbana wasicta kulla shayin rahmatan wa ilma faghfir lilladina taabu wattabau sabilaka wa qihim adab aljahim malaaka yi xam guñ xam melaw yi ni mu landee ci yàlla ak ni mu saxe ci yàlla moo tax ba ñuy ñaanal ñi gëm yàlla nekk ci kaw suuf ci melaw lañ jaar rabbana wasicta kulla shayin rahmatan wa ilma mbooleem aw ay wu ma sa am fii ci kaw suuf yàlla musal ca ñu baax ña day wax ne ci saa yërmaane laa leen musale walamma jaa amruna najjaynaa huudan walladina amanu maahu bi rahmatin minna ba saa mbir ñëwee te mooy saa dogal ba war a alak ñooña musal naa Huud musal naa ko ak ña gëmoon yàlla ànd ak moom ci lan bi rahmatin minna ci yërmaane ju bàyyi ko ci man ci laa leen musale Saalix walamma jaa amruna najjaynaa saalihan walladina amanu maahu bi rahmatin minna ba saa mbir ñëwee mooy saa dogal ba war a alak niti nuuxin ya ko weddi dama seppi Saalix génne ko ak ña gëmoon yàlla ci rahma ju bàyyi ko ci man Shuaybu walamma jaa amruna najjaynaa Shuayba
najjaynaa Shuayban walladina amanu maahu bi rahmatin minna ba sama mbugal waree wàcc ci nit Shuaybu ya ko weddi damaa seppi Shuaybu génn ña gëm yàlla ànd ak moom bi rahmatin minna ci yërmaane ju bàyyi ko ci man. Ayuba mi nga xam ne tëdd na ne laaj fi barab fukki at ak juróom-ñett mënta yëngal ab cër yàlla nee na baa xamee ne ñaan na ma jaare ko ci saamela wi bam ne wa anta arhamur rahimin massani dur wa anta arhamur rahimin borom bi nee na booba laa dindi la ko daloon lépp rahmatan min indina fa kashafna ma bihi min dur wa ataynaahu ahlahu wa mithlahu maahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin boo demee ci suuratu Saad ne rahmatan minna yërmaane ju bàyyi ko ci man kon tawat jale mi yàgg ci moom ba ko yàlla sa borom di dindi ci yërmaaneem la ko jaare mu day borom bi nee na géej gii nga xam ne da ngeen di jël seeni gaal wala seeni bato nekk ci biir soo xamee ne duus yaa ngay jàllar bi ko dara mënu leen caa musal su ma neexoon dama leen di labal te kenn mënu leen xetli wa in nasha nughriqhum fala sarixa lahum wala hum yunqadun xanaa leen illa rahmatan minna sama yërmaane dong moo mën a ñëw ma daal leen di musal. alquran mi borom bi mu ko wàccee ba àggal dana yonent yàlla Muhammad mosoo yaakaar mukk ab téere di wàcc ci yow xanaa yërmaane yàlla rek. wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik bi mu ko wàccee denc ko ci ab dënnam ba àggal nee na ko alquran jooju nekk ci sa dënn bi su ma neexoon ma xëy rek mu dem nga fàtte ko waaye saa yërmaane tax mu nekk fi yow. wala in shi'naa la nadhabanna billadi awxaynaa ilayk thumma la tajidu laka bihi alaynaa wakiila illa rahmatan min rabbik sunu borom yàlla bëgg gum bëgg kuy liwaayu ci melow wi sax tax na waa sawara ndekete la tax mu leen di wax ju doy waar ndax bañ naan ko sunu borom noo ngi ñaan noo ngi liwaayu nga génn nu dellu àddina buñ delloo duñ defaat lu ñuy indi fii da leen a wax ne ixsa'u fiha baat boobu ab xaj lañ koy wax bu leen waxateeg man lu tax mu ne innahu kaana fariqu min ibadi daa amoon ab kuréel ci sama jaam ñi ñoo xam ne dañ daan wax naan rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta xayru rahimin fattaxastumuhum suxriya buñ daan wax loolu di ma ñaan da ngeen leen di reetaan loolee moo tax tey dama leen di saxal ci sawara wal yaasu billahi taala yàlla sana yonente bi mooy dicté na ko ne ko deel wax ne yàlla yërëm ma jéggal ma suratu al mu'minun bu muy tëj dane ko waqul rabbi xfir warham wa anta xayru rahimin mbokk jullit melaw yi alquran ni mu ko indee dafa doy waar boo jëloon maadi muy fiilu maadi ñëw na juróom ñetti yoon nga jël mudaari mi ñëw na fukki yoon ak juróom nga jël masdar ma mu ñëw téeméeri yoon ak fukk ak juróom mbenn nga jël ismu faa'il ba mu ñëw juróom benn yoon nga dem jël sax mu baalaxa muy arrahman mu ñëw téeméer ak juróom ñett fukk ak ñaar nga jël ismu tafdil ja mu ñëw ñeenti yoon nga jëw lisim turwa mu ñëw fukki yoon ak ñett borom bi subhanahu wa taala taggal na jullit ñi ne ñoom dañuy yërëmante dañ koy dénkante seen biir summa kaana min alladina amanu wa tawasaw bi sabri wa tawasaw bil marhama bokk na ci lii tax xolub jullit di aju ci yërmaande yàlla mooy yonent yàlla Muhammad nee na yërmaande téeméer la benn bee ñëw àddina nee na benn bi ñëw àddina ci la jinne yi ak nit ñi ak bàyyima yi di yërëmante ci seen biir ci ngay gisee bàyyima ju dem bay waaju wéq doomam bàyyi ko nee na juróom-ñeent fukki yërmaande yaak juróom-ñeent yépp yàlla da koo téye fa moom ngir fas yéene ko yërëme ay jaamam yawmal qiyaama yàlla na ci yàlla sama borom boole bokk na ci li nga xam ne day wane yërmaande yàlla mooy yebal gi mu yebal ay yonant ngir bañ doomu aadama yi sànku ak bañ dem sawara bokk na ci yërmaande yàlla lu koy wane mooy wàcce gi mu wàcce ay téere te ba ca gën di alquranul karim bokk na ci yërmaande yàlla koy wane muy nim la bindee doomu aadama xoolal nim la bindee xalaatal baax ci nim la bindee sa nopp yi nga xam ne am na bën-bën bu fekkoon ne da koo def ci sa kaw bopp bi buy taw kenn mënta lijjanti ba ndox mi du dugg sa biir yaram bi mbooleem nu mu la bindee rek damaa tudd loo waaye nu mu la cër bu ne ak fa mu ko def cër bu ne ak fa mu ko def sax yërmaande da caa feeñ ni ngay bankoog ni ngay sëggeeg ni ngay yóotoog lépp yërmaande yàlla da caa feeñ doomi aadama yi bokk na ci li ñuy fàttee ka fàttewaat mooy nit buy dund dara di ko dund day dem ba yàgg du ko yëgati guddeeg bëccëg xoolal guddeeg bëccëg su doon ne keneen ne koy indi ku dul yàlla dana ci laaj ab alal ju du jeex bu doon keneen ne koy indi ku dul yàlla sax buy ñëw ñëpp bàyyi la ñuy def ba mu ñëw ba àggal
waaye dana ñëw te kenn du yëg ne mi ngi ñëw. wa ayatul lahumul laylu naslaxu minhu nahaar fa ida hum mbetteel fa ida hum muzlimun. nit ñi nag ci yërmande yàlla dañ cee séddale ko ay xaaj. daa am ñu ca naagu moom waliyaasu billaahi taala ñoo xam dañoo naagu ci yërmande yàlla. ñaar lañu mu yéefar yi nga xam ne mbooleem sabab buy tax ñu jege yàlla dañ ko teg fële. walladina kafaru bi ayati llahi wa liqaa'i ulaika yaisu min rahmati. borom bi nee na mbooleem ñi ma weddi samay laaya weddi na dañ dajeeg man ñooñu dañoo naagu sama yërmande. ak mooy kat yàlla yi nga xam ne seen xam-xam ci yàlla daa néew yërmande yàlla ju yaatu ji dañ ko ñàkk xam ba tax seen mooy yàlla yu bëri ñu njort ne yàlla du leen jéggal ñooñu yàlla ngi leen di dànkaafu ak di leen woo ci alquran. qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim waxal ba sama jaam ñi nga xam ne dañoo ëppal dañoo yàgg ci ay mooy yàlla nee leen laa taqnatu min rahmatillah bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla bàkkaar yëpp lay baale bu dul bokkaale. inna allaha yaxfiru dunuba jamia innahu huwal gafuru rahim. ñeneen ña mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo far bayli ko rek loo wax ñu ne yàlla bari na yërmande loo wax ñu ne la yàlla bari na ak njéggal ba loola jural leen ñu wuulu pexem yàlla. afa aminu makra allah fala yamanu makra allahi illa al qawmul xaasiruun. ak ñi nga xam ne ñoom bu ñuy ñaan du ñu teewlu melo wii ba tax na buñ dee liwaayu sax ci leneen la ñuy liwaayu loo xam ne mindeef la dañuy fàtte melo wii nga xam ne moom aw melo la ci suñu borom subhanahu wa taala. yonent yàlla muhammad ñaata yoon la wax ne allahuma rahmataka bi rahmatika astaghis. yàlla ci sa yërmaane ci lay xeetlikoo bi rahmatika. waaw mbokk yi kenn wérante woon ne yàlla ku bëri yërmaande la. su fekkee ne yaa ngay ñaan lu la teema ne liwaayu ci yërmaanem jooju ndax dangaa gis loo xam ne daa gën a rëy yërmaanem jooju. leneen loo liwaayu mbindeef la daa sosu waaye melaw wi aw melaw yàlla la moo yàlla ànd di ñàkk sosu. moo tax ñàkk xam yàlla dana jural doomu aadama muy liwaayu ci loo xam ne am na lu ko gën a rëy. ñu mujj ñi nag mooy ñi nga xam ne mooy yonente yeeg ñu baax ñeeg xej yàlla yi mooy ñi boole ñaar ragal yàlla lool di moytu yàlla mbugal leen ndax mbugalum yàlla itam kumpa la kenn xamul ba xam dañ ci mucc wala doo ci mucc. yàlla bu yor naan yarhamu man yashaa wa yarhamu man yashaa danaa yërëm ku ma neex danaa duma ku ma neex moom xamoo ku mu doon. waaye nag am na ay sabab yoo xam ne danañ ci ñëw insha allahu taala danaa ñoddi nga am yaakaar ci yërmande yàlla. ñi nga xam ne ñu boole diggante yaakaar ak ragal ulaika alladina yad'uuna yabtaguuna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrabu wa yarjuuna rahmatahu wa yaxaafuuna adabah. mbokki jullit yi ñooñu mooy yonente yi dafa amoon ñoo xam ne dañ doon liwaayu ca ñoom jinne yi laa bëgg a wax daa am ñu doon liwaayu ci ñoom ba yàlla dogalee jinne yooyee ñu doon liwaayu ca ñoom dugg ci lislaam ñooñu wii di def loola borom bi ne leen yéen a wuteeg ñoom. ulaika alladina yad'un ñoo ñi ngeen di woo day ñoom yabtaguuna ila rabbihim alwasila ña ngay kerkeraanu di xool lan moo leen di jegal yàlla ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu ña ngay yaakaar yërmande yàlla wa yaxaafuuna adaba ña ngay ragal mbugalum yàlla. tii ngeen a def na ñoom ragal mbugalum yàlla te jéem a liwaayu ci yërmande yàlla. yonente yi li ñuy def lu ñu ko tee def nit ñu baax ñi li ñuy def lu ñu ko tee def. yàlla mi ngi fi ak yërmaandem ju yaatu ji lu tee mbooleem ku baax di liwaayu ci yàlla nun tam nuy liwaayu ci yàlla di waaye ne faaw fii la ñuy jaar rek sunu borom yàlla subhanahu wa taala doxale wut kenn suñu digganteeg moom. ud'uuni astajib lakum la wax woo leen ma wuyu leen. yërmaandeem ji itam kadalika yaa ngi koy dund suba ngoon mbokk yi maa ngi tëj di wax ne yi nga xam ne day jur yërmaande yàlla mi ngi nii ngëm yàlla gu wér ak jëf ju baax. fa amma alladina amanu wa amilu salihati fa yudxiluhum rabbuhum fi rahmati loolu leer na nañ ñi gëm yàlla tey jëf ju baax yàlla ne danaa leen dugal ci sama yërmande yàlla na yàlla dugal foofu yi. topp yàllaa ko yonenteem day tax ab yërmande yàlla wa atiu llaha wa atiu rasula laallakum turhamun loolu alquran la. ragal yàlla day tax yàlla yërëm la wattaqullaha laallakum turhamun alquran la. diglu alquran ak di ko xerewlu day tax yàlla yërëm la. wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansiru la'allakum turhamun jéggalu yàlla gu bëri day tax yàlla baal la jéggal la yërëm la law laa tastaghfiruna allaha la'allakum turhamun tuub noonu day tax yàlla yërëm la summa inna rabbaka lilladina amilu su'a bi jahala summa taabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka min ba'diha la ghafurur rahim muñ ci natt bu la dal alladina ida asabatuhum musiba
qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dane ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma faatu ci yoonu yàlla day tax nga dajeeg yërmaande yàlla wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la magfiratu min allahi wa rahmatun xayru mimma yajmaun mooy ci yàlla te doo mooy ci mbindeef kuy mooy da ngay mooy ci kudul dee kudul faatu wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamut mooy ci yàlla moom i day tax nga am yërmaande yàlla fu ko alquran wax wa amma alladina amanu billahi waatasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmati min wa fadl yàlla na yàlla boole foofii noonu rafetal jëme ci mbindeef yi sa digganteeg yàlla nga di ko jaamu mel ne yaa ngi jàkkaarloo ak moom fu kawe la nag rafetal jëme ci say waajur rafetal ci sa wax ak ci say jëf day tax yërmande yàlla jege la inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin digla lu baax ak tere lu bon wal muminuuna wal muminat baaduhum awliyaau baad yaamuruna bilmaaruf wa yanhawna an almunkar wa yuqimuna alsalaa wa yutuuna alzaka wa yutiicuuna allaha wa rasulah ulaika sa yarhamuhumullah yërëm bindee fi yàlla yi yërëm nit ñi jàngalekatu alxuraan bi bàyyil xel yërëm ñi nga xam ne ñoom nga yor yow mi jiite am réew xamal ne am na ku la tiim ku la ko dénk moom réew moom yi bàyyil xel ci yërmande yow mi nga xam ne ngaa jox autorité nga mën a jàkkaarloo nit man ko lor léegi bàyyil xel ne arrahimuuna yarhamuhum rahman ku bëri yërmande ëmbal ko doomu aadama yàlla da lay yërëm yonent yàlla Muhammad jàngal na nu waajoo xam ne da daan jaay boppam daf daan njaalo wala yaasu billahi taala moo loolu moo nekkoon ab liggéeyam benn bis la gis ab xaj buy yalkat ci ab teen fekk daa naan ba génn yërmaane dugg ko mu duggaat ci biir teen bi summi aw botom la summi tànk ci teen bi di ñàpp di génn di jox ab xaj ba mu ko màndalee ba xaj ba màndi ca la ko yàlla yërëme dugal ko àjjana te da daan jaay boppam fa kay fa ko doon màndal koo xam ne laa ilaha illallah lay wax yërmaande mënul ñàkk ci doomu aadama nit ki dafa war a am yërmaande xolub yërmaande doomu aadama daf ko war a am yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ñi ko ëpp ci jaami yàlla yi siyaare ko tawat ak seeti ko tawat ñu bari bàyyiwuñ ci xel sallallahu alayhi wa sallam nee nag boo xamee ne yaa ngay seeti ko tawat yaa ngi dox ci biir yërmaande yàlla boo demee ba toog nag far nga lab ci yërmaande suñu borom subhanahu wa taala mbokki jullit yi yàlla na nu yàlla sa borom yërëm yàlla na nu yàlla sa borom yërëm yàlla na nu yàlla sa borom yërëm sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen kuy dugg àjjana ci jëfam ba mu ko waxee daal tiitloo saxaaba ya lool ñu ne ko waaw ba ci yow mii mu ne ba ci man mii du ma dugg àjjana mu ko ci samay jëf yàlla ma yërëm dong ma dugg àjjana tax Muhammad lim jëf ci kaw suuf si kenn ko xalaata jëf amul jëfal ko yàlla waaye du duggee àjjana ci jëfam waaye ci yërmaande yàlla lay duggee àjjana loolee nag la muy tekki mooy kon lu waaye di ñaan na ci boole yërmaande suñu borom yàlla yàlla nu yàlla yërëm addina yërëm nu alaxira yàlla nu yàlla yërëm addina yërëm nu alaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin